asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag xam naa ne sama mbokk Saaren ak Sawen bu ñu gisee vidéo bi moom dinañ kontaan waaw ndax vidéo bi moom si wàllu kii lay dox moom si wàllu am ak ubbeekaay yu demee noonu ak kaaraange surtout ndaxte balaa nga naan naam da nga fee nekk mais ñoom bu ñu ko gisee rek seen xol dana sedd waaw noonu la xam nga àddina moom lii dafa bokk si mbir mi ndaxte lii xaalis moom bu ko nit amul rek dinañ ko xeeb te lu bëree bëri mu bëgg a taxawal dana ko xaw a jafe kon yal nañu ko yàlla may yombalal ko ñun ñëpp yàlla rek moo koy joxe nag kon yal nañu ko yàlla jox te suñu ko joxee itam yàlla buñ ci bew yàlla nañ di si mën a dimbalante ak doomi aadama yi kon tey secret bu laa leen bëgg indil te ngeen xam ne àddina lépp luy waay di ut kaaraange moo si jiitu raxas sa yaram moo si jiitu balaa ngay sol yëre bu set yëre bu rafet foog nga sangu ba pare ba set kon nag sang lu lay sang pour nga set ay mbir la pour nga raxas sa yaram mu set wecc si cat si bët si def lu mu mënti doon kon tey xawaatim bii ngeen gis si kaw si leen bëgg a ñëw mu am solo lool nag si dundu doomu aadama nga xamante ni boo ko defee diiru 3 fan la rek yow daal jàppal ne daal bi nga ko defee ba pare incha allahu rabbi lépp lu mos a nekk sa yaram di lay yàqal moo xam muy yàq sa sëy moo xam muy yàq sa diggante ak doomi aadama yi moo xam muy yàq sa liggéey moo xam itam nga nekk ni ko xam ne da nga tëju mënoo am dara loo am du taxaw sa loxo wala yow sa yaakaar day faral di tas lu bari wala yow daal mënoo ko am dara kon nag fexeel nga def lii ndaxte ñu bëri dañaa ay waa damay seetlu su ma paree yow kay seetlu boo xam ne loo seetlu nit ki boo na ko seetal ma si ñaanal ma si ngay mujj balaa tekkee demal nit ki ñaanal la directement di seet yi bëri nit ñi dañuy tëndasu rek dañ lay wax joo xamante ni daanaka ay répétition la rek loo xam ne daanaka yow mii ñuy waxal sax xam nga ne lii moom li yàlla xam doy na waaw da leen dem ngeen di ñaanlu rek di ñaanlu directement seet yi ngeen koy wàññi kon mi ngi nii mbir mi yomb na li si kaw ngeen di bind li si suuf doo ngeen ko bind ndaxte am na ñoo xam ne loo leen leeral danañ la woo bàyyi ba ngay liggéey wala ba nga jàpp ñu naan la nangam loo xamante ni daanaka leeral nga ko ba pare fii leeral naa lépp leer na amul dara lu si leerul xawaatim bi dina gën a mag dina gën a leer daal incha allah mi ngi nii seen écran moom ngeen di gis lii ngeen di bind ni nga ko gisee ni ngeen koy bindee dégg ngeen fu numéro bi nëbb nag numéro fu ma def numéro yi numéro whatsapp bi fu mu nekk yoonu foofu noonu dana nëbb bind bi mais bind bi bu mujjee bi moo gën a leer parce que boobu si kaw la newoon ko di ngeen ko gis chiffre yi di ngeen ko gis mais ni ngeen koy bindee nii rek ngeen koy bindee boo defee kon bisimilah rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallim nga bind li ngay gis nii dégg nga xawaatim bi ngay bind fi ma def votre nom si français maanaam case bi si digg bi carré boobu noonu foofu ngay bind sa tur dégg nga moom ngay bind sa tur soo paree nag lii da nga koy def saafara bu la neexee nag bind ko benn yoon wala bind ko 3 yoon yaay xool waaye 3 yoon mooy gën soo paree nga def ko saafara dégg nga def ko si butéel bu ndaw di si raayu moom da nga siy raayu rek sa guddi balaa nga tëdd boo demee ba dara desul du tëdd nga raayu ci soo raayoo ba pare nag am na zikr boo war a def zikr bi nga war a def mooy wasamaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaqibi in kullu nafsin lama alayha xaafiz fa yanzuru insaanu mimma xuliqa min maa'i daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi innahu ala raj'in laqaadirun ba mu jeex dégg nga ba aaya bi jeex ba kii bi ba saar bi jeex ndax dafa xaw a gudd tuuti damay bañ vidéo bi gën a gudd mais sinon dama leen koy réciter ba mu jeex su ko defee 19 fois nga koy jàng gis nga xam nga xaatim bi fii la gën a lay rey kon bu ma kenn wax gisuma xaatim bi mu ngi nii si kaw 19 fois nga koy tari mooy wasamaa'i wa taariq wa maa adraaka ma taariq ba mu jeex mais saa boo jàngee benn wasamaa'i wa taariq da nga siy teg asbunallah wa nihmal wakil asbunallah wa nihmal wakil ba 19 yëpp jeex nga dem tëdd def ko ba muy 3 jours incha allahu rabbi lépp lu nekk si yow ak lu mu mënti doon dana dañ te sa bunt yëpp dana ubbeeku bépp jafe-jafe boo doon am muy jafe-jafe bu mu mënti doon si ay sëy ak lu mu mënti doon dina dañ léegi lii nga gis ni itam beneen mbir la mooy da ngay bind yaa kaafi si beneen kayit da ngay def kon bisimilah rahmaani rahim wa sallallahu alayhi sayyidina muhammad wa sallim nga bind yaa kaafi 111 bind yaa fattaaxu 89 yaa kaafi 111 yaa fattaaxu 89 nga boolee ko def ko saafara bokkut ak bu njëkk bi ma leen wax boobu mbiru boppam la bii tam mbiri boppam la tam yaa kaafi 111 yaa fattaaxu 89 nga bind ko soo ko bindee itam moom li muy àndal mooy juróom-ñaari xobu poftan xam ngeen ko xam ngeen li muy def moom day ubbi da lay aar tam kon boo bindee loolu ba pare nga boole si juróom-ñaari xobu poftan da nga koy xooj def ko saafara juróom-ñaari fan saafara bi du ànd ak parfum nag waaw juróom-ñaari fan nga koy sangoo soo paree nga jël kayit yeeg
xob yeeg lépp gas suul. wallahi alazim bépp nit koo xamante ni góorgóorlu na ba def lii yàlla dana ko dimbale, yàlla dana ko ubbi. bépp jafe-jafe bu mu doon am dina dem ba gis na man sama jafe-jafe yëpp bu fekkoon ne wàllu tukki la, bu fekkee ne wàllu sëy la, bu fekkee ne wàllu diggante la, bu fekkee ne wàllu am-am la, lu mu si mënti doon rek yàlla dana ko si dimbale. maanaam loolu léppam day set, moom yaramam day set wecc. bu ko defee nag ngay laal lu lay ubbi, ngay laal ay yeneen ubbeekaay yoo xam ne jox naa leen ko fi. te wax naa leen ko lépp loo xam ne si ni nit bëgg na ko te mënu ko defal boppam bu ñu contacter dinañ si dimbalante ay ndaxte suñu ay frère ngeen, suñu ay sœur ngeen. yéen yàlla dafa ñu taw wax ñun ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah.